asalaamaaleykum Talla da ngay wax waa Actualité 24 bu Grand Dakar. parce que liste bi rek moo am doomu Grand Dakar boo xam ne jaay assemblée liste bi rek mosoo ko jaay rek doomu Grand Dakar ci ne soxla nañu doomu Grand Dakar ci pencu ndaw réew mi mu xam ne yaa ngi Grand Dakar parce que Grand Dakar am na merci. léegi lan la doomu Grand Dakar yi tey jii di xaar tey bu ñu falee ñi nga xamante ne mooy coalition Sàmm Sa Kàddu yan intérêt la si doomu Grand Dakar yi di jëlee. naa ko léegi noonu. waaw naa la ci Sàmm Sa Kàddu bi mooy porter la grande coalition bu ñu ko amee man dama dem assemblée président Amadou Ba dem assemblée ñu toogal fa nag jafe-jafe askanu Grand Dakar dafa am solo parce que tey assemblée nationale bi ay fo fa lañ séddalee réew mi budget bi fa lañ jëlee préoccupation Sénégal yi fa lañ jëlee li nga xam ne moom la Sénégal yi soxla ñu manqué Grand Dakar mën naa koy wax assemblée nationale yaa Grand Dakar soxla maa koy wax te bu la wooyee beneen liste nag liste yi 41 liste moo nekk Sénégal amul benn liste boo xam ne am na position bu baax bu doomu Grand Dakar nekk pour suñu liste. quatrième la liste la liste nationale le président Amadou Ba ma porté liste bi def naa loolu nag lu am solo la dem assemblée nag te benn doomu Grand Dakar nekku ca def naa loolu waa Grand Dakar dellu rek ci Grand Dakar la maanaam avancé dans ce pays Grand Dakar ay doom dañu war a ràññee xàmmee leen moo ko assemblée bi xeexal waa Grand Dakar loolu lu am solo la def naa kon nag def naa voté la bonne liste te voté la liste la coalition Sàmm Sa Kàddu porté par le président Barthélémy Dias ñu ngi sant leen di gërëm merci beaucoup. waaw ñoo leen di woo le 17 novembre 2024 ñu woote massivement la liste coalition Sàmm Sa Kàddu Sàmm Sa Ngor Sàmm Sa Kàddu Sàmm Sa diine Sàmm Sa Kàddu Sàmm Sa diggante ak seen bopp mooy liste bu baax bi nga xam ne ñu jëloon doomu Grand Dakar yi nekk avec honorable député Adja Diop ak Gana Gueye 4e personne de la liste ay seen la moo daan toog conseil des ministres del président Grand Dakar daa soxla moo daan toog conseil des ministres del président Grand Dakar nee na moo daan toog conseil des ministres di gasal Grand Dakar kon ndaw loolu la ñu tànn mu taxawal ñu fa incha allah le 17 ñu koy woote honorable député incha allahu taala moo woo Actualité 24 benn la. madame la ministre madame honorable député Seydi Makongo yaay mbokkum Grand Dakar Khady Agne ñoo ngi nii taxaw buntu kër Khady Agne muy chef de la présidente jàppale Adjaratou Ndeye Saly Diop honorable taxawu ko la présidente de Calabas lu Ndeye Saly bëgg la bëgg lu mu wax la wax